jakk la pour sopp mo fi dug waye est ce que ni am mo dug ci jakk ni mo ñu yëm ci fitti fekete de ñu ñoo bogo day fekk kon bu fekk kon tane ñun dañuy wara dem ci bitu wax ak ñoom parce que dama joxe li taxone yonent bi doon wax ñoom la ñu ñew pour ñu mëna wax ak ñoom la té fi mayewul tay tok ci bitu ko romba na li di fa xew dool dé indi dé dëkk bi mo ko laaju la bu fekkon dëkk bi laaj nako ñu am ben espace ci bitu mu nañ tok fofu imam bi bu génné day dama ba ci ñoom né la li mo doon khutba kat li la ak li loolu mo doon bit bi tax ñuko doon def ci espace bi fi na comme ko tok ci mbédd day indi yenn yi loolu bala ci mu tok kër ga mo gën am mu tok kër ga mo li gën Voilà que je fais, je sais pas comment faire. On a qu'on a bien noté ces 20 minutes, il va s'aider. Toi, on a mon niveau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oui, on peut tout dire. Oui, on peut tout dire. Souffre. Bah, non, non, non. Ñi ngi balu xam ci jamono bi occasion bi nga xamni non lañ ko defé wol assalamu alaykum wa alaykum assalam ci jël ben tabarakallah fi lañu doré bi ñu bi yalla namé ñu dem def ziyara ci mbolém jabooti fepp fu ñu nek ak mbolém julliti ñañu fa fekkantel ba tay yalla ci ciobarem dogal ni ñëw ci fi pour jakkalo ni fekk fi gor yu baax yi ak programme bi nga xamne moy programme l'islam bi ngeen nek di ko doxal di ko dundal ci kiliftefu yitu suñu mbokk bokk di imam jibril jey mu taxaw ci taxaw ndigal di ko doxal te itamit deugal ma waxu mag ñaan ñi ngi koy sétlu loolu bu baax lu am solo la waaye yaatal itam ndax njëriñu li fi nekk comme ñi nga xam ni suñu mbokk bopp di imam abdul latif noonu la ubbee di ko waxtaane ci biir waxtaan kon nag loolu dañ ciy sant yàlla bu baax fi ñu dem yëpp tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñi ngi leen di jotal seen ziar ñoom tamit ñu ngay góorgóorlu ci àll ba nga xam ne rek mam seyd el hadj mani mom soko sété comme ni nga wax topatoul won bu baax tariqa mom sharia moko itté lo pour défendre islam seigne babacar si radiyallahu anhu mo taxaw di indi discipline ak organisation tariqa kon nak moy jaar jaar yi nga wax ni mom non la dan sétantalé mbir yi pour ñepp xamni lu muy wax tam daf ko tek ci kanamu ñepp ñepp gisandoko neubatu laqatu ci dara kon nak lolu ñing ci sant yalla nga xamni su fekke ni model rek la am nañu model te war nañu jëfé model uswa bobu nga xamni ma nga joggé ci sang bu tedd bi di dundal waxtu wu nek ak minute bu nek lahza bu nek ñing koy ci dundal ci wéru koor bi niko sang bi waxé rek man ahya man ahya laylatul fitr wa laylatul adha muni lam yamut qalbuhu yow ma tamutul qulub kon nak diko dundal sa su nek kero dama don setlu man ni ben borom xam xam muni khola sawm sawm sad waw mim amna yu la wara gungé walé nga jappé ko mu nek ay malaka sad bi nga fexé ni xam ni ñi la sekk moy sabr ak sidr di muñ ak deug ci lañ nak lolu su fekke ni imanan wax ci saban bi ci koor bi yonent bi di wote nak man sama ramadan man qama ramadan man sama ramadan imanan wax ci saban man qama ramadan imanan wax ci saban waye ñom ñepp bu fere lu ma taqaddama min zalma nga gis ni imanan wax ci saban bobu so ne sawmu sabr la ak sidr waye so ne waw nga gis ni mu andi mu ni moy wara nga sammu fegu te fegu ci deug deug liko mag ñi deggé moy maytu lu dagan lu bëpp ba mu andi lu haram ndax soko sété maytu lu dagan lu ñu dagana ndax dama lay jox misal ku la jox fi ni la ciébu jëna gi ni
lekkal nga xif top ci top ci top bakana lekk ci lekk ba nga xamni mënatul matale waxtu julli nan lay def ak digal jëlal inna salata kana xal mu min kitabul nokut kon nak so topé lu nak ni li dagal na ma ba dotol moytu te mag ñi ñett tibu do ñu ko wessu kon nak dem nga ba dugg lu xaram parce que mënato matale sa waxtu julli ba yéxal julli muni legi su démé ba ci mim mimu saw muni mom limu ci jël moy mim bi moy masjid la ci fatali ko mim bi mom moy mushaf mushaf alquran mim bi mom moy majalisul ilm wa zik comme niko wax kon nak ñet yoy su lay gungé animé na sa koor animé na la ba nga xamni masjid lokoy xalaat muni masjid dafa wara fess kon nak sa place moy ci masjid mushaful quran bu ko teye ni dañ ko wara jang toujours tout temps mi ngi koy jang diko wacce neena majalisul ilm muno dem benen place grand place budul fepp fo xamni ñang fay jox xam xam nga dem diko fa sax ndax muy sa jëri bali yepp ko dir ñu moy faraktan yi ngay wax te nit ñi nan li ñu wax nan nga dox nga bekk sa yo doge rek man leen bekti bi moy li nga fi legi bekti bi moy do bekk ba pare di delu wat ci ciono ga motam nak ñi ngi hikaya tax di wax ñu nan wax deug yalla malaaka nit fa tabarakallah yalla limu may doomu adam xolal rek mu jakarlo ñom lutax bokk ya ayu nas lutax waxul ya bani adam ñu ñew ni yalla kumu waxal ni la ya ayu allazina amanu te yow ya ñu utte ñu jéggal ak ya xam wo fo nek sax mu ni la yow mi nga xam yagg xam nga kokku ko yalla wax kokku def sharaf la kokku lu ku tedd ya ayu allazina amanu motax man ya ayu allazina amanu soko sété lan lay firi deug mu ni yeen samay soppé yeen ñi nga xam ni mo yoni ndaw ngeen deugal sama téré bi ba paré deugal sama ndaw di yeralti ya ayu allazina amanu yeen ñi nga xam ni damay joxe ay ndigal ngeen top ko yeen ñi nga xam ni buntu bi nga xam ni mom la ñepp di ut benn bi di buntu maghfira kon nak ya ayu allazina amanu nga ni ko yow sama borom lan la labbaik allahumma labbaik muni wa sa'dayk muni wona le unadikum li aqul lakum wax len ni la yon baangi ni yon bu gaaw ci tup wax na len ni len buntu ngi ni buntu bu gaaw ci njegal ngani ko bok buntu bana muni buti bal alaykum siya kon nak buntu ko rodo kon nak nga gis ni lo xamni lan motax yalla jox lako ndax def lako wara choona bum lay tek muni dedet pour jebal la li nga xamni moy njegal moy tiabi aljel kon nak lolu est ce jam warna xam ni dafa yore nen bo xamni nen baangi bu ko dal warna fexé ba dooro parce que su fekké ni lo meuna djégé lo meuna ni jakk ji di nga dem ba min ko nga defé dara waratu la té koor moy lo xamni limu gëna dangereux moy ci fin bi nga xamni yow so jaayanté sa borom ndax té Eidul Fit digënté fajar bi ba jant bi jog fofu lañ la wara jox sa diplôme zakatul fitr tamit lo meuna def ci koor soko ginnou day tak kon duyé mi ngi melni cheikh na tidiane lo meuna di wër bi wëd soko bolé won di jang alquran mushaf bi nga xamni se wëd day tak nga gis ni turu yalla ba ngay dem ñu lay jox bobu du turu yalla ba ngay jëfëndiko bu lay yob ci yoon pour ñu jox la li nga xamni mo la jiss non rek la demé turu yalla ba ngay wara jëfëndiko du biñ la jox nga ci guddi da ngay dem ba asaman de la lan mo la jik lan la moy yow sa tour yalla te tour yalla bobu day and ak nak mo lay wax limu bëgg nga défé pour jot ci sa borom ñu bari nak duñu ko xamé non défé ni nañ rek dañu ñëw ni liñ ma jox ma ngi bacc nga dem ba dé motax señ babakar ni la ñant yi mat néna nak ko xam xam bu wër na nga sel bu wër na nga ci ragal yalla na nga ci am digël bu wër mba gawa te dem bammel yeyi saga ñak bu dul deñ febar bu dul deñ kon nak koor gi nga xamni tabarakallah lool lañ ci yalla jaglet lo xamni avantage yep
ci hikaay ya da nga gis ni ñom Ibnu Mas'ud lay jang seen histoire ñu nan la yalla su namale jam yiw daf koy jox téré ba kër ak yowul qiyam ko iqra kitabaka biiru code day ci palais de justice juge bi taxaw ñepp taxaw est ce da ngay wax nak do wax nak do yalla de da yalla daf lay jox téré bi ni la jang ko iqra kitabaka sirran yelo nga yelo ko ndank ni mom rek nga ko deg pour yalla dim xolal façon yoy xolal avantage yoy malaika yi nan wa ki mom gis nañ ni mo daf la moy te ku ne nga ku la moy dim ko mbugal dugal ko safara mo ni wa kagn waye ki dama ko lak ci safara yi ki safara yi mar ci safara yi baña banex te jamono bu tang ci choono bu metti kon nak fofu la ko lakke na bare tay dama koy duggal aje duggal len ko aje motax nak lolu ngay am yep ci avantage do xeb ndax te koor li nga don wax legi xol lañ ko teunk ni naw mu ba ci nelo waye nak fere tu dafa ni ista'inu bil qalbati da ngay gis ni na nga dimbaliko ci nalu ba ci pour meuna jaamu yalla ci guddii motax nak muni naw musa'in ibada naw musa'in ibada benen bi muni samtuhu tasbih du'ahu mustajab dulon amaluhu mudaafu zanbuhu maghfur xolal lolu yeb est ce am nga avantage bi nga xamni am waye nak benen bi moy li nga wara baye xel est ce sa koor dang koy gaspiller ci su bakane parce que su bakane mouré sa boum xol motax gor gani lawla an ash-shayatin yahumun ala qulubi bani adam lan nazaru ila malakuti samawat mom la sayyidi hajj malik dilen ko andil fofu lawla sukunu alamin li ghayrihi ra'uhu iyana wal ilahu qarib budul won jengum nit ñi di jublu fenen di jublu ci yalla parce que bakkan dem na bu musa xol kon su tegge ko rek nga gis ni yalla melni ci jakar lo ngeen def kon nak sayyidi hajj malik di jangale façon bokk kon nak nga gis ni lilay empêcher li nga téé nga défé ni téé ngoko té muy paré won moy légui nga dox rek nit ñeu xossi la sanni la kaddu nga gis sa bop tontu ba yaq sa ko té yéne ci waxon na la ni piège la né ko man damay wor né ko damay wor inni sa'imun waxal pour lolu dañ lolu mo koy pikir mu dekk wayé bu fekke ni dem nga bay jeexal ko surtout ci bes yi ñu mujju ngay dekk kenn wax la sanni la kaddu nga ni tay nga tontu tay nga fayu tay nga waxal nit bul wax lu safan bul xeb nit bul xol nit be ben kon nak yoyu yep yu mata baye xel la nga xamni yow fi mu nek yaangi ci digeunte wolu sa bop te wolu sa bop bu upp baax motax yalla ñu ci yalla defal jamm yu doon ñu sutura ci sante yalla bi nga xamé ni programme yi yeb xew na fa di doli wat di sante imam abdul latif tabarakallahu a imay fi nek ñep imam ndongo sar ñu jaalante suñu mbokk bop yi dem muy haji mustafa sisse te itam demb rek ci hadara bi fele ci washington lañu nekkon ak cheikh tidiane sisse di rakam waxuñu dara dembu dama nga warona waxtan fofu ludul rek wa ke pa ahmad sisse bi ludul rek pa ahmad sisse digeentem ak sidi ajma mu ñu netali di indi photo yu lool rek lañ doon waxtane bu digeen tay ci suba rek li am ma ni xol rek ak xaar yoyu rek ak roh yi ko yeb motax nak ñi ngi sant yalla bu baax di len doon len di jere ngeen jëf ci taxaway yi suñu démé outu fenen difa nek tam yene ngi outu fi diko matalé kon nak ñun yalla dañu natto ñu nek fi ci amérique mo ñu jikka ñe nga fele ci hadara ba waye ambassadeur yi yoni nañ leen ci biti yeen ñi ñepp ñi ngeen du ngeen matalé lu won ak pass beek yitté ak ngeum ak fonk nak kaddu kilifa ak nek ci ginnaw fu ngeen wolu ci pass i'tiqad bob di ngeen nek cherif te yebulen ndax te salmanul farisi non la dem bayantum salmanu minna ahlul bayt ni ko tay cherif la fu mu joge jaamu safara kon nak lolu ku ci nek fa nga nekko nga gor gor
ci naka doon defé nang koy yok ci barké wéru koor comme ni nga xamé lool ngay démé ni kullu amali ibni adama muda'aqun al hasanatu bi ashri amsalha nala jaral yiw boy def rek nga xamni loolu nañ ko ful ci walu ci jikko ci walu beugante ci walu ni ñun ñi nak ño fi nek ni njabotu sidi ajmal di fi nek ba pare yaatal ñeñu njabot parce que goor gi dañ nan ñom amna ñu ñu jur ci kër gi ak na ño xamni dañ ñu leen jural motax ñun ñepp lu ñu ñaan rek moy yalla ñu yalla boole ci njabotu sidi ajmal yalla na yalla def liggey yi ñuy def yalla ko yalla yegi ci seen liggey mam ñi ngi sant bu baax ñi ni president talu ndjay mag yi nga xamni ño fi nek haji mbey sek ñom lañ fi daan fek ñu ñepp bashir tabarakallah xalifu ñom ñepp kon nak lolu ñi ngi ci sant yalla ñi ngi ci gëna bëgg motax kéro benen ñu waxé ni ah bu fi gëj dé motax kéro bama démé rek ñewonté mu ëgëtu ni man tax amul lenn luy mu ma ni soxna ma jigen préparer xamna new york dal fu melni mom lañu dem ñu bokk ak mbokk yi fofu ñu leen do kon nak yalla na yalla barkel ak wali ngeen di sant bu baax ñu ko fi yépp ci baaw kan jëre jëf ak seen hadj cheikh assalamu alaykum wa Mulai. Ni jere fi ni do wax ando tamit. Ni yobal. Ni yobal. Wa yene wa yene ni fi do ni yobal. Joko mulai. Bax na nga jalle rek comme li nga meuna teug ci waxtan ni ñu ko dégg. Ak lo xamni mo nga ba ci yow inshallah. Dear brothers and sisters, this Imam was just saying to remind you that inshallah the salah, we have two salah tomorrow, two prayers, and the first one will be held at 9:30 and the second one will be inshallah at 10:30 and then we'll be having free parking in between Park and Lexington Avenue until 11:30 inshallah. So 9:30 would be the first salah and 10:30 would be the second salah. And just a reminder also, the zakat is $10 for each person, inshallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله